أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم وأما الإسلام فهو طاعة جميع الجوارح السبع بفعل ما أمر به وترك ما نهي عنه وقواعده 5 الأولى النطق بالشهادتين مع معناهما ولو على جهة الإجمال أو اعتقاد والثانية إقامة الصلاة 5 والإتيان بها كما ينبغي والثالثة إيتاء الزكاة والرابعة صوم شهر رمضان والخامسة حج بيت الله الحرام liman istataa ilayhi sabilan sëriñ bi qaadalahu llahu maxtaara lahu nee na lislaam moo di juróom-ñaari cër yépp di def li ñu leen digal di moytu li ñu leen tere am na juróomi ponk ba ca jiitu moo di wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ak i maanaam donte day gàtt wala fas ko ak taxawal julli yi juróom ak joxe azaka ni mu ware ak woor weeru ramadan ak xaj màkk boo ko mënee bu wér wallahu alam wa aqsaamu xukmi sharci 5 alfardu wa huwa ma tuliba talaban jaziman kal imaani billahi taala wa bi rasulihi alayhim salaatu wassalaam wa ka qawaacidi alislaami والثاني الندب وهو ما طلب طلبا غير جازم كركعتين الفجر ونحوهما والثالث الكراهة وهو ما نهي عنه من غير تحتم كقراءة القرآن في الركوع والرابع الحرام وهو ما نهي عنه من تحتم كشرب الخمر والزنا والخامس المباح وهو أمر فعله وتركه على السواء sëriñ bi qaadalahu llahu maxtaar lahu nee na xaaji atte yoon juróom la am na lu ñuy wax farata te moo di loo xam ne dañ koy sàkku ci yow mag mi sàkku gu wér sàkku gu war mel ni gëm yàlla tabaaraka wa taala ak yonenteem alayhimu salaatu wassalaam ak mboolem ponki lislaam am na lu ñuy wax ak sopp te moo di loo xam ne dañu ko sàkku ci yow mag mi sàkku gu warul mel ni ñaari rakkay fajar ak lu ko nuru am na lu ñuy wax ak sib te moo di loo xam ne dañ la koo tere yow mag mi tere goo xam ne warul mel ni jàng alxuraan ci ab rukuu am na lu ñuy wax lu xaraam te moo di loo xam ne dañ la koo tere yow mag mi tere gu war mel ni naan sàngara ak njaalo am na lu ñuy wax ak dagan te moo di loo xam ne def ko ak bàyyi ko ñoo yem ci yow mag mi wallahu alam wal fardu ala qismayn fardu aynin wa fardu kifaaya fal awwal maa yulzimuhu ala almukallaf wala yaxmiluhu ahadun an ahad كالصلوات 5 والثاني ما يسقط عن بعض إذا قام به بعض كإنقاذ الغريق وتجهيز الميت والجهاد ونحوها والمندوب اسم يشمل السنة والمستحب والتطوع وقيل إنها ألفاظ مترادفة اسم لمعنى واحد وهو الفعل المطلوب طلبا غير جازم وعلى القول بأن المندوب أعم فالفرق بين هذه الثلاثة أن السنة اصطلاحا ما فعله النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وأظهره في جماعة ودام عليه والمستحب ما فعله النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ولم يواظب عليه سواء مرة أو مرتين ما ينشئه الإنسان باختياره من الأوراد اللهم صل على سيدنا محمد وسلم sëriñ bi qaadalahu llahu maxtaara lahu nee na am na lu ñuy wax faratay jëmm ak faratay ñëpp faratay jëmm moo di lu mel ni julli juróom nga xam ne kenn du ko gàddul kenn faratay ñëpp moo di lu war ñëpp waaye bu ko kenn wala ñenn defee mu wàcc ñëpp mel ni xettali kuy lab wala waajal ku faatu wala jihaad wala yeneen yu mel ni ñoom lu ñu sopp ëmb na sunna
ak gàtt nga wala coobarewu am na ko wax ne ay tur lañu waaye ñoo bokk menn maana te moo di lépp loo xam ne yoon da koy sàkku ci mag mi sàkku goo xam ne warul bu fekkee lu ñu sopp boole ne yi ma waxoon kon da nga naan sunna moo di loo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka da ko daan taqoo di ko def di ko feeñal ci mbooloo mi lu ñu sopp moo di loo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka def na ko waaye taqoowu ko moo xam benn yoon la wala ñaar gàtt nga wala coobare moo di loo xam ne nit ki moo koy def ci ak tànnam ci mboolem wérdi yi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim xëdu téeméer ak juróom ñett fukk ak ñaar diwaanu jazaai shakuri atuuf wallahu alam bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa ja'ala hadhihi al-abyat wa sharhaha murabbiyatan wa muraqiyatan liman qabilaha wa qaadahu biha ila al-jannati allati wa'ida al-muttaqun amin ya rabbal alamin dhikru al-ilahi lil qulubi quutu tuxya bihi as-sa'atu wal wuqudu faman takhalla anhu fa huwa zu ightirar wa minhu la yakhlu siwa al-qawmi ash-shirar يعني أن ذكر الله تبارك وتعالى عند الكرام بمنزلة القوت في البدن فكما لا يتأتى فعل شيء بلا قوت فكذلك لا يتأتى الدخول في حضرة الله تبارك وتعالى بغير تقديم الذكر وتكسيره سيرين قال له الله مختار له بمو جلé ci yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam wa baraka ñaan sunu borom def ba yit yi seeni leeral ñu yar te yéege képp ku leen nangu di ko yóbbu àjjana itam door a wax lii tudd yàlla tabaaraka wa taala mooy dund xol yi mooy dundal waxtu yi képp ku ko dul def waru na ku bon képp moo koy bañ a def ndegem ab dund mënta ñàkk ci aw yaram naka noonu ab xol bala moo mën a dugg ci pee bi sunu borom faaw muy tudd yàlla tabaaraka wa taala lu bëri wallahu alam wa qad warada fi lxadis ma min qawmin yadkuruna allaha illa xafat bihim almalaika wa gashiyatuhum arrahma wa nazalat alayhim alsakina وذكرهم الله في من عنده وفي الحديث أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه وفي الحديث يا أيها الناس إن لله سرايا من الملائكة تحل وتقف على مجالس الذكر فاغدوا warabixu fi dicrillah sëriñ bi qaadalahu allahu maxtaarulahu nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam baraka nee na mbooloo mu daje di tudd yàlla tabaraka wa taala malaaka yi alayhimu salaam dañu leen di wër yërmande yàlla tabaraka wa taala muur leen ak dal wàcc ci ñoom sunu borom di leen tudd fa moom ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam baraka nee na sunu borom danaan man maa ngi fi ma sama jàmm di njorte maa ngi ànd ak moom li fekk mi ngi may tudd bu ma tuddee fàttaliku ci am xelam ma koy fàttaliku kem noona bu ma dee tudd ci am mbooloo ma koy tudd ci am mbooloo mu gën moomee ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam baraka nee na sunu borom am na malaaka yu wër jataay yi ñuy tudde yàlla tabaraka wa taala bu ñu fa yeggee taxaw dee leen xëy ak gont ci tudd yàlla tabaraka wa taala wallahu alam qultu afdalu dicri tilawatu alquran faman lazamaha ma alwarai bittiqaai shubuhati ra'a natijataha wa mafhumu hada anna tilawata alqurani wa gayraha min alamali alsalihat مع أكل الحرام أو الشبهات لا ينفع في الدنيا ولا في الآخرة بل ربما جر إلى النفاق الذي قال فيه تعالى إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار أعاذنا الله وإياكم من كل ما يحجب الناس عن الله تبارك وتعالى ومن كل شيء يحجب القلب عن الله تبارك وتعالى وعن كل ما يؤدي إلى دخول النار التي ويقودها الناس والحجارة التي عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وجعلنا من أهل الجنة التي وعد المتقون sëriñ bi qaadalahu llahu maxtaar loo nee na jàng alquran moo di zikkar si gën jàng alquran moo di zikkar si gën képp ku koy takkoo tey sàmmonte di moytu yu lënt yi daal di gis njëriñam loolu day xam le ne jàng alquran wala leneen lu mu mën a doon
ci jëf yu baax yi bu àndeek lekk lu xaraam wala lu lënt du jariñ ci àdduna ak fa nu jëm bëri na sax lu muy waral ak naafeq te sunu borom nee na naafeq yi ca roon sawara la ñuy nekk yàlla na sunu borom musal leen ci lépp luy yiir ab xol ci yàlla tabaraka wa taala ak ci lépp luy yiir nit ñi ci yàlla tabaraka wa taala ak lépp luy waral tàbbi sawara soosee nga xam ne ay doj ak i nit ñoo koy taal ay malaaka yu dëgër nekk fa duñu mooy mukk la leen yàlla tabaraka wa taala digal la mu leen digal rek la ñuy def yàlla nu yàlla tabaraka wa taala boole ci ñooñ àjjana joojee mu dig mu jig ñi ko ragal wallahu alam kon ñamal ko foofu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yàlla na sunu borom may ak dégg ak topp bi jaay Seex Xaadim